Ngabou Média bu leen fàtte abonné wu bés cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar. internetu Ngabou Média dal leen ak jàmm gannaaw buñ leen nuyoowaatee ziar leen ñu wax nag ci lu soxal tukki ba nemmeeku wala sax doxu nemmeeku bi nga xam ne kii di Amadou Ba nag demoon na defi ko fi nga xam ne moom mooy ca Touba Mbacké moom mi nag nekkoon ñaareel ci présidentielle mars 2024 moom nag ki nga xam ne moom mooy xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nag daal dina ko dalal niki samedi gi nag moom ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba moom mi nag gannaaw bu ñu ko laajee ci la nga xam ne rek moom moo soxal gouvernement bu yees bi moom nag Amadou Ba nag daal dina xam le ne gouvernement bu bees bi nag 4 weer képp la ñu defagum kon nag moom mu nagul àddu jëmale ci mbir moom mais mu sàkku rek ngir ñu bàyyeegum leen ñu liggéeyagum ba ci kanam waaye itam xam le na ne saa yu gisee loo xam ne daal jar na wax moom Amadou Ba xam le na ne dina génn ngir xamal ko askanu Sénégal gannaaw buñ ko laajee nag ci ñëwam boobu nga xam ne moom la def ca Touba Mbacké moom Amadou Ba nag daal dina xam le ne loolee ab visite de courtoisie képp la mu ne nag dafa ñëwoon ngir ziar ci ki nga xam ne moom mooy xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moomee nga xam ne mu ngi koy ñaanal gudd fan ak wérgu yaram ndax nag nee na moom sëñ bi nag daal dina fàttaliku sax relation yi nga xam ne amoon nañ ko te ci jàmm ak salaam képp la mu rafetlu ko bu baax a baax moom nag nee na mi ngi koy ay ñaanal waaye itam di ñaanal réew mi jàmm daal di fi am rawatina ci wàllum politique ak yeneen yu ñu mel mu daal di joxe rendez-vous nag ni nag léegi tey ci kanam maanaam mu daal di joxe rendez-vous bi pour bientôt askanu Sénégal daal dinañu ko daal di gisaat. Ngabou Média bu leen fàtte abonné wu bés cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar.